jeureuf bay mak tum pro degu digam dan amal abune te mu defone ko daw ci grand yof nga defone ci jaloore jo xamne ba tay ji jaloore ji sax mujina la sonal lol tabarakallah mais goudi gog nga xamne mom lañ doon def nga xamne ren moy nek 7ème édition bi biñ ko tambalé ak régi ñu jappar ko le 30 décembre 2023 ñu koy défé ci grand yof fañ ko défé won bay goudi gog lan nga ci wax mbokk yi nga xamne ñoy sopp yi ñi baye xel goudi gog nak la mu ci wax moy amna ñu defu bo xamni ñu wara songa dara ni ñepp ñu songo noko ñu sétal ba ja dama jur sax ay nit ci pareil yi ñu def wala ay élection yeek yoy gis nga ñu bo ci bokké bo bokki ci mbir da ngay jappalé xëc xëga ca bokal ndissa ndax cheikh sidou mamadou moustapha ñewon na di le remonter ci pass pass lay ndissa te batu rammu dima yakkar ni nit ñi xamuñu ko wala wa day li jangoon batu rom est ce que ku tollu mam cheikh ahmed tidiane diop waxuma sax mu bokku ci daayira déjà mam tunu mam cheikh yi rek wala fu woté rek ñepp dem fu déjà ndax kenn wérantu won ni tunu ndom dafa daag wallahi déjà kenn wérantu won lool tu tunu ndom bu fa daago lèr gogu ku mu laal yow sawé gaddu na ba la xira wallahi déjà kon rawaté nak mu nekk kadé ci daayira bi ba yalla def mu nek borom keur ci daayira alhamdullilah rabbil alamin milliard yo kon war na buñu sakki guddigi ne nonu ñepp japp ci bu keneen sakki guddigi ne nonu ñepp japp ci bu keneen sakki guddigi ne nonu ñepp japp ci wallahi ousmane tine mu nek ci brésil bu wotoon guddii waron nañu jaral buñu jël avion fekk brésil ba rawat na nak ku nek ci grand yof gi amna sax ñu nek ci xogn ba di romb guddigi di dem feneen tok ak bokk sa bokk passeur nga war ko dara jall war ko dolel war ko taxawu dana yok ciofel dana yok wegel dana yok ndam te lepp ci bu daayira bi delu wat wallahi ndaysan ndax mom xamni ni gutum yeb ci daayira bi lako def wallahi ndaysan wa diaspora ñenima budu won mom do ñu gëlem ndaysan wa koko na waxtu gel bu wote guddigu mel ni te deful bal deful kolé dara deful leneen ak leen lu muy def moy afro arab moy mag ni nga xane boko digge bu to am wa am tok leer sa xol rek texe nga wallahi ndaysan lolou wax deug yalla bo amé ndaw lu ko def ki bu won dem tay ci bitiron yi di fa taxawalu xana bu ngi ko rombe do dem jeliko okay wa ko nak bu fekke mi ngi def lu mel ni di xecc ci li ci ci abut yen ni xalé yi ñoy yar xalé yi ki dafa war yar ay morom dafa leen war xamal ni li muy deug ko ñu mag ni ñoo ci wara japp man guddigi ben jëm la ko yéne ndissane ñu don tu yéne nako nak jëm yu nekk ci daayira bi way seen walu ngeen ñew way ci ibrahima ndion wa billahi wallahi tallahi may ma rat ma faral nek ibrahima ndion ci yeen may ma ma la ko ñaan ma la bet wax la ko yugo wuñu ko may ma ma faral nek jox na la jox min sa loxo mom ak cheikh ahmed tidiane diop bi nekk refus bi nekk refus ke grand tailleur international may ma ma faral nek ndax bo faral ne ibrahima ndion dugul nga ci cheikh ahmed tidiane diop deug la paré nako ko nak tout court jeex na lu ci dess nak bu lu nexé nak da toftal ma ci bu nexé bu lu nexé toftal ci ousmane tine bu lu nexé toftal ci ali drame bu lu nexé toftal ci sama gorga waaw ci bi ci bam tuwer sama gorga borom jabar ñu mëna maj bu lu nexé nga toftal ci ko bëgg toftal wayé parrainage bi waaw Médiqué, Médiqué, c'est l'Italie. C'est l'Italie, oui. Quel est le but? Je suis en train de faire un Inch'Allah, d'accord, c'est international, c'est international. Donc, c'est le plus grand. Médiqué, je suis en train de faire un Inch'Allah. Koubach, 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 guddigi ñor na leen waaw ñu paré nek ko ko dama leen tan waaw d'accord dama tan ngay tan waaw da mo ba bu ñu diiw waaw ba soxla waxtu wi nga jox ma liste gën nak waaw ñu ci wo ñepp wallahi ndaysan ku ñu nek amerika ñu nek fet ndaysan ñu nek france sa yaay bop ji dox na ami fay ma mi fay tan kenn gënu ko ci dugg ñu ci biir prénat ci biir na yekki tay mom dama bëgg mu ñew sa yekke ci bi ci programme la ba tay ba do nek waaw ha ma la ko wax deng waaw ñom Ibrahim Diaw ndaysan ñom Rachid Daf ndaysan
ñom yig yig lako waxe ak yene ma sha Allah bay wax ni dab nañu sankam yeen kaddu ngay taggo sante la gërem la ndaysan sante wa diaspora sante wa senegal war ngeul kep ndaysan di sante def sama wa dekk jaminaru kerkal jaminaru kerkal mam cheikh ahmed tidiane oustad sar mu de presenté ci sax deug le kërëm sar la dekk waye man jaminaru kerkal jaminaru kerkal tawalo d'accord auprès de ganket ding ko jot insha Allah taala mbekté mu yaato yaat la ñam saasu yalla xamna ko yalla yalla fay ko yu yalla yalla taxaw ko zahiran wa batinan limay faral di wax ne ko mak mu neex andanga ma sha Allah yalla yalla barkel te yalla motali lol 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 ku jaxso ak mom rek xam ko insha Allah taala ci katun yalla ak baxam